mbokk yi yéen ñi ñuy suivre ci Askan Wi TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax dellusiwaat nañ ci seen émission bi ñuy amal fii ci Askan Wi TV di ci ànd ak sunu jëwriñ Serigne Malick Basmala ku ne ràññee ko fii. tey nag dañuy ñëwaat ci loo xamante si ne ñëwoon nañ ci bi ñuy mujj fii ci Serigne Malick te mu waxoon ci ay wax yoo xamante si ne dafa mel ne na mu ko waxee woon ak na affaire ba déroulé xaw na nuroo loolu moo waral tey ñu ñëwaat ci moom ngir que mu indil ñu ay leeral wala gën ñoo indil ay leeral ci loolee. loolu moo di projet Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi xam ngeen ne bii ñu koy waaj ñëwoon nañ ci sëñ Malick mu defoon ci sortie daal ci wax ne projet bi dinañ ko dàqati ko waaye tamit à la fin Ousmane Sonko dinañ ko daan. projet la boo xam ne projet bu moo ëpp sax ay pexe ëpp ay noon digganteem ak Adji Sarr loolu faaw nit ñi mën cee bàyyi xel. pour le siège bi sax. leen moomoon ci baatin man ci baatin laay waxee mooy ci wàllu xam-xam bi ma yor ci wàllu xam-xamul asraar Ousmane Sonko bu wujjoo ak ay avocat am ca siis ba ñett mën a ca am maanaam wàllu coow mën na fa am ba xeex a xuuloo dina fi am le siis bii di ñëw mën na am ci tribunal bi wala mu am ci yoon wi kam ne amee bële dana ci am wala lu mel ne sart yoon tëral nag lu mel ne wàllu sirse waa tëj la goo xam ne du tëdd ci kaso bi waaye mën naa nekk 6 mois wala 7 mois wala mën na ci am wala sax dossier yi état bëgg a tëral loolu dañ koy nëbb askan wi waaw loolu mën na caa ne ci cadre baati li ma gis ndax damaa gis benn gaynde gu nekk ci digg bi kàmb gu xóot mbooloo mu bari war ko te gaynde gi Ousmane Sonko laa ko fiiri ba ma jarale ba may listixaar moo tax le siis bii nii mën naa gën a tàng sax le deux bi sew sa maam Thion te projet la boo xam ne candidat Ousmane Sonko moom li ko dooloon ci député bi ba candidat am bokk ci élection mën na ko dal ci lii ci projet Mame Mbaye Niang bi waaw projet Mame Mbaye Niang bi moo gën a fort ba Adji Sarr bi état projet Mame Mbaye Niang bi moo gënal fort ba Adji Sarr fii ba 2024 projet Adji Sarr doon ko tuddee état fay nañ ko waaw bu Mame Mbaye Niang bii nag état ci la gën a téye ba Adji Sarr ci lépp confiance ci li mu bëgg. mbokk yi ñu teewlu sëñ Malick mu indi ay yaatal ci wax jooju nga xam ne waxoon na ko waaye tamit naka la gisee projet bi ci kanam ak Ousmane Sonko candidature am ci 2024. sëñ Malick ñoo ngi lay nuyu bàyyi la nga indi ay leeral ci loolu nga xam ne waxoon nga ko fi waaye tamit naka nga gisee avenir Ousmane Sonko fii ba 2024 incha allah. maa ngi saare bu baax sëñ Mame Thierno di saare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy siifur ci Askan Wi TV waa sëñ Mame Thierno loolu ne ñoo ko waxoon ndax diggante projet Ousmane Sonko ba Adji Sarr ba ci Mame Mbaye Niang ñun damay wax naan ñun nekkuñu ay analyse rek yam ci ñun dañuy ay borom xam-xamu lasraar di borom xam-xamu baatin lépp lu la wax ci projet Ousmane Sonko maanaam bët du ko weddi làmmiñ du ko weddi yaakaar naa la siis bi weesu li ñu ci waxoon dayoon na sëkk ndax man maa njëkk a toog wax ne ci sa ab sëriñ ndax lu doon ma ko wan man ma damay dugg ci dara ma koy xool bu mu wér ci xam-xamu lasraar ma door ko wax moo tax lu ma leen wax ci Ousmane Sonko fay leen ko bor bu ma la neen gën leen sarax bu ma la neen du dem ndax loolu xam-xam bu wér laa ci yor boo xam ne li may wax yàlla ci la bàyyi ko mi ne fa mi selli tooga naa fi wax ne Ousmane Sonko sirsi la danañ ko def sirsi waxoon naa ko te neneen tamit danañ ko daan ci wàllu teg ko wàllu alamaanu xaalis teg ci wax ne dana am coow lu rëy bis boobu liñ def la 30 sëñ Mame Thierno le 16 la waroon a am le 16 waaye coow la ak pompe ba moo tax ñu fomm ko ba la 30 waaye dossier bi ñu jëloon le 16 la 30 le 16 lañ ko war na jël loolu nag moo tax la 30 moo am léegi nag damaa wax lu am solo ci ba ma koy wax damaa gind am pax lan ma wan dama ko gis Ousmane Sonko ne ci biir am ñu ko wër ay génne wër ko xam nga loolu lay tegtale mooy Ousmane Sonko dañ ko bëgg a gàllankoor ba du dem 2024 loolu mooy pax mi nag ñaar lay tegtale day tegtalee mën naa tegtalee mu nekk ci kaso bi comme sursis boobu ma ko waxoon yaa ngi dégg
wala sax mu nekk ci biir kaso bi wala bakkanam génn ci pax mi ñett yooyu moom lay tegtale. moo tax ma ne waa Pastef yitte jin amoon ci Adji Sarr amoon ko ci Mame Niang nan boole yitte yëpp boole ko gën a dooleel seen bopp ngir gën a jàppale Ousmane Sonko bu nelaw de bu jàpp ne li ñu ko teg nii ba tey paxe yi ñu ngi koy nos ba tey jeexagul. yow dégg naa nga ne procureur wax na Mame Niang wax na dana am beneen kilifa yi waxaat ci biir état bi. yow projet bi maanaam comme fi mu ne da ngay gis ne dina ubbi waat comme ni ko procureur bëggee ak Mame Niang wala. waaw projet bi ni ko Mame Niang bëggee bu dee fukk la yeneen juróom dana ci teguwaat balaa 2024 yeneen pexe yoo xamante ne gis naa sax yeneen palante yoo xam dana duggaat ci Ousmane Sonko yeneen palante yoo xam dana duggaat ci Ousmane Sonko ñaar ba benn yoo xam ne dana jigawaat ci ay nit ñëwaat ci Ousmane Sonko bu saagundu balaa 2024 na laal wax li ma leen wax rek natt leen ko bind ngeen teeku man du ma analyser kat sëriñ bu am baatin laa di xool di gis di wax di jëriñ askan wi yeneen palante yoo xamante ne dana ci am yoo xamante ne dana génnaat jëm ci Ousmane Sonko. projet Mame Niang ba léegi nii jeexagul ba léegi danañ ko baat te li ma gisaat sax mooy xaalis bi ñu jox 200 millions yi mu joxe dana tegaat leneen Ousmane Sonko beneen xaalis joxaat ko Ousmane Sonko te dama yàgg ne 6 bi fi nekk nii dana ko dàq jël beneen 6 dana ñëwaat wala beneen attekat dana ñëwaat. d'accord waaw moo tax ma ne beneen 6 laa gisaat bokk 6 bi boo xamante ne dana ñëwaat. te li appliqué nii dana ko def xaalis bi dana dellu ko waat palante dana duggal Ousmane Sonko li man maa ko wax waaw. léegi nga ñuy jeexal si Mame Niang sorteem bi mu def na mu ne 200 millions yi wala sax moom daf ko xeeb mais xaalis bi nga xam ne war na si jot bu ko jotee daf koy dugal ci daara yi. Mame Niang ma gàttal la ci xam-xam Mame Niang 200 millions yi bu ko lekkee dootul wér dootul am jàmm. bu duggee ci biiram waaw loolu nag loolu nag ku ci bëgg am lu leer na nga jokkoo man xaalis 200 millions yi Mame Niang li mu wax su ko duggul ci duggalee junni ci gémmiñam junni dootul am jàmm ngóoram dana yàqu wér di yaram du ko fekk sarax képp la ko mën a defee sarax képp waaw bu fekkee ne da cee jublu ngir sarax daara yi loolu dara ne ko ndax daara yi ñii dañoo am doole ñii néew doole daara yi néew doole yi xam nga nit daara laa bokk sama daara ñëw nga fa waaw bokku ci ne waaye nag am na daara dañoo néew doole yitte woon nañ ko bu leen ko saraxee ngir yàlla da ci am yool ba ñooñu li ko bëgg a sarax ndax daara yi néew doole la ko bëgg a jox Mame Niang li mu bëgg a wax mooy da koo bëgg a saraxe léegi nag xëy na saraxe yi mu ko bëgg a saraxe da ko yéen nit daara yi te nag li nit du saraxe yóbbu ko ci nit alxuraan yool ba fa la gën a baree ndax donga daara ya fa ne alxuraan ga niy jàng ak li ñu bëgg a dunde li ñu bëgg a lekk du daara yëpp man seen bopp de du daara dëgg laay wax dëgg bu dee Sénégal junni daara fi ne wala fukki junni daara juróom-ñaari junni yëpp mënuñu seen bopp dañuy waxtaan dëgg non man du ma politique man dëgg laay wax man Thierno juróom-ñaari junni yëpp mënuñu seen bopp kon sëriñ yi jug di attaque Mame Niang na daf nànk am na daara yoo xamante ne yittoo woon nañ ko ndax état li mu waroon def ci ñoom defu ko ci ñoom ñaata doog ngay gis ñi yelwaan añ di yelwaan reer di yelwaan ndékki ñaata daara ngay gis man mii association daara yu bari maa leen jiite ñoo xamante ne seen daara courant amu fa ndox amu fa ndax Mame Niang bu jël 200 millions dugal ko daara est-ce que du leen dimbali image daara jo nga jox 10 millions daara jo dana ci bopp ku néew doole Mame Niang li mu wax bu dee da nga ko bëgg a analyser ci politique mën nañ koo xas waaw bu dee da koo bëgg a sarax ay nit daara yu néew daara yi néew doole la daara yi néew doole yi laa nag bu leen ko joxee baax na dara nekk su ma joxee ma jël ba te duma ci yem xam naa daara yoo xam ne man ak ñoom ñu dëkk ma wut daara yi néew doole ma joxal ko ngir yàlla ndax jublu ma ci Mame Niang moom laa faral de dama ciy jublu daara yooyu dañ koy tëwoo sanc yaa ngi ni sama gannaaw ay junniy kër ñi ngi fi ay ñi fukki junni kër ñi ngi fi yu ma xam suñ leen ko joxee danaan mën a tabax daara ja defar ca daara loolu ndamal islam la waaw mënoon ñaa jël non xaalis bi non loolu moom
imma riba la ak yooyu moom jàpp naa su ma ci diggee mën naa ni politique yaa ngi dégg mën naa ni politique nagam loi bi moo ko def siis ba moo ko teg Sonko na ko na fay 200 demande na ko Mame Niang xaalis bi kon ci gàttal ci loi law na ko xaalis bi dañ ko koo fay daal ci tumal gi nga tumal daal bu dee noonu la demee imma riba la ay riba yooyu jàpp naa du ma ci sori ndax Sénégal moom lu fi nekkul riba lu néew la Sénégal lu fa nekkul riba lu néew la suñu maam Cerno waaw yaa ngi dégg noonu la demee léegi nag li ma bëgg a xam mooy acte bi li mu wax ne xëy na ni mu ko communiqué xëy na mën naa mer may naa wax ne alal ji du ma ko lekk naa mën naa ko ndax c'est daare laa ko yéene waaye bu ko yéenee daare na ko jox maa ngi koy digal na ko jox daare yi néew doole mu jox leen ko non ñu buñ politique am na ci loo xamante ne politique lay nduru koo xamante ne lim koy def ci daara la ko jëmee ñun ay nit daara lan daara yi néew doole yi ne leen ko jox ñu jëfandikoo ko si maam Cerno waaw loolu mooy tax imma riba la ak imma demande ba Sonko la lépp baax na dëgg la waaye jëf ja moom mooy teel daara yi néew doole yi ne leen ko jox te dimbali leen daara yi am na daara yi man maa ko wax am na daara yi son loolu yi fi ne sëriñ ñi daara yoo xam ne pas-pas moo tax ñuy jàngale pas-pas waaye du seen man du seen am ku ñëw weddi mooy bu la fa dañ leen war a jàppale ndax état bi ñi mu leen war a jàppale dafa des Touba sa kanam ñu ngi koy gërëm koor gi ba léegi nii nangami ndog lay dugal Touba ci sëriñ daara yi di leen ko jox bu ñëpp defoon na moom daara yi danañ yëg seen bopp mënuñu wax ne dañoo bëgg alxuraan pare dañoo bëgg ñooñ alxuraan pare ay julli leen te duñ jàppale daara yi Touba sa kanam ñu ngi koy gërëm Mame Niang acte bi dafa la seen maam Cerno boo amee leneen loo ci doon nga wax ma leeral ko du ma politicien nag sëriñ bi wax dëgg la li ma bëggoon a wax nag li ma bëggoon a leeral mooy 2024 Ousmane Sonko 2024 bi waaw li ma wax rek pax moom ma gis noonu moom sax ndeysaan kii dul discours nga xam ne kii ku préparé la 2024 ndax yëg nga ni Ousmane Sonko mu benn Ousmane Sonko Pastef gépp boo leen boolee pas-pasam moo leen ëpp mbar wallaay la sim Ousmane Sonko benn Pastef dëbb ko ci ni muy wax te ñi muy jëfe waaye 2024 bii laa wax bii di ñëw ñii yaa ngi dégg suñu waa Pastef gën a taxaay waat yaa ngi dégg gën a toppaat Ousmane Sonko ci seen bopp Ousmane Sonko 2024 mën naa bañ a dem ndax yeneen pexe yi ma gis pexe yi ma la wax sànq palante dina ñëwaat 6 mën nañu koo sensé beneen 6 mën nañu ko jëlaat beneen 6 Mame Niang recours bi mu dugal mën nañu ko accepté waat toppaat ko ci yoon weneen yoon mën nga ko ci toppaat ci dossier Mame Niang ci lay taxawee wala beneen palante duggaat taxaw te loolu mën na ko yàqal 2024 waaw moo tax nag moom discours am sëg su dama koy dégg mu ne bu leen jàpp ne Macky Sall dafa pare ci man da koy wax bu leen yaakaar ne Macky Sall damaa bàyyi déedéet da koy wax lu bari loolu bëgg na waa Pastef gën cee def te ñu gën a bàyyi Pastef ñu gën a moderne seen bopp ci wàllu ñu gën a wàññi média yi gën a wàññi saa bakkan laa joxe Ousmane Sonko lim gën a soxla ci boppam mooy ko amul carte d'identité doon gone demal nga wuti ko bindu ji moo ëpp solo fi mu ne nii nga bindu ji daal di daas jent waaye yaa ngi dégg boo daasee jent li ngay xeexe Ousmane Sonko nga xeexe ko ci patriote ci intellectuel lu am solo la te ñu bañ a jaar ci Pastef yépp Ousmane Sonko loolu baaxut seeni kàddu yi ngeen di wax ngeen benn cee jaar ñu xeeb Ousmane Sonko loolu baaxut Ousmane Sonko mu sox lu ñu koy xeebe mosu koo jëf bu ñu dalee politique ba léegi kon loolu ñu ngi ko ci seede kon 2024 bi ni ngeen ci na ci góorgóorlu moom sax mu ngi ci góor yëpp Pastef bu ngeen ci góorgóorlu mën a dugg ci kàmb gi ma gis de te bu ci duggee mën na ko gàllankoor ba dem 2024 lim gën a jege gën a metti te reebee lim gën a jege gën a metti coow li gën a bari sëñ Mame Cerno noonu la demee. sëñ Malick ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan bi nga xam ne indi nañu ko ci actualité bi léegi nag dañu lay bàyyi nga daan ñu indi li nga xam si ne moom mooy xeetu ñaan yeeg garab yi tey lan nga indi mbokk yi. sëñ Mame damaa indi ak ndomba goo xam ne moom la ñuy wax ndombak kaaraange waaye nag ndombak muslaay
nomba gi yëkkatiku ci fi ngay liggéeyee maam Cerno nomba gi boo nekkee ci ab bërëb liggéeykaay moo xam usine la wala hôtel la wala entreprise la wala marché booy liggéeyee wala sax nga nekk entrepreneur wala lu mën a wala nga nekk architecte wala nga nekk lenn ci ay kilifa maam Cerno nomba gi boo ko amee bërëb ba ngay liggéeyee ca ña jiitu ngay bokk kilifa ga fa ne bi patron ba yow da lay jiital da lay bëgg te bërëb ba chaque jour da ngay gis yokkute gën ciy am ci wàllu kawe bu dee contrat la fa te contrat fixe ngay am boo feemoo contrat ca CFE ngay bokk te boo ko tekkee kenn mun laa xeex ba jàpp la kenn mun laa xeex ci liggéey ci làmmiñ ci bët ci cat ci seytaane ci dëm ba jàpp la mooy nomba gi nomba gu ñuul gi ñett gaw lay doon soo ko tekkee léegi-léegi nit na la man dafa may liggéey dama faa liggéey ñu dàq ma wala dama faa liggéey ñu wàññi ma wala ma am problème sans patron wala ma am sans problème mu chef wala liggéey dama bëgg ñu yokkal ma beneen bërëb wala nanga amal nomba gi noppalo soo ko amee majo da nga noppalo fukki fan ak juróom laa la may wala ñeent fukki fan nga gis résultat bi balaa ñeent fukki fan nga gis résultat bi soo ko gisuma daloo la sa xaalis moo nekk nii dam na cee solol nag dee ko génne maanaam naa ko jariñu doomu aadama yi waaye moo nekk nii moom la sëñ Maam Cerno mooy nomba gi mooy ne ma yëkkati ki ku ko am kaaraange waaw ku ko am ci kaaraange kenn mun la cee gàllankoor yëkkati ko nga ci gàllankoor ci kaaraange yaa ngi dégg ku ko am yëkkati ko nga ci kaaraange ku ko am mucc nga ci kaaraange ku ko am fa ngay liggéeyee da ngay gën a kawe da ngay gën a yëkkati ko da ngay gën a am toofeex mooy nomba gi ba ci kii bëgg a tukki sax wut visa bu ko tekkee bu demee dañ koy may daan du tas te buñ ko mayee ba mu dem dëkk bu demee day ibbi ko ci moom moo nekk nii mooy ne may yekku tukki yaa ngi dégg sëñ Maam Cerno damaa indi woon après nag damaa indi assemble Maam Cerno lii mooy jaaro xoob la ñoom ñaar ñooy ànd comme neex tamit nga wut jaaro bi rek jaaro bi dem cangaay xob bi dem cangaay waaye dafa bëri ñoo xam dañoo bëgg bayra waaye nag bayra bu ànd ak wërsëg Maam Cerno jaaro bi ku ko am doo ñàkk bëri nañu jàngal ba jeexal ci ay diplôme université am doctorat mësta mun ñoom liggéey wala fu leen jël weer ñetti weer ñeenti weer ñu dàq leen fu station ñu dàq leen bëri na ñoo xam ñi ngi Europe fu liggéeyee bu ñu demee contrat bu ñu am bu ñu ko amee ñu duñ continuer contrat ba amoon sax du nga ko am. maa ngi bëri na ñoo xamante ne ñi ngi liggéey yor ay millions waaye day mujj millions yi dañuy perte. maa ngi bëri na commerçant yoo xam ne commerçant yi nag dañoo bëgg a nekk commerçant yi mag bëgg am alal bëri na commerçant yi mag yoo xam ne dañoo bëgg seen alal du yàqu dañuy gën a barile. bëri na ñu ne ci entreprise yoo xam ne dañoo bëgg yilif seen entreprise bëri na ñu am ay projet yoo xam day tàkk maa ngi nan am jaaro bi man ko am li may wax kay moom kenn lu may wax ni kenn mënu ko dindi takk ko ñaar fukki fan ak benn nga tàmbi ci biir ko ne benn yi nga tàmbalee gis résultat sëñ Maam Cerno bu amul ma dagg sama kurus lu ma jar boolu ci samay nit jar bu ko ci sama bopp jar bu ko ci ay nit moo nekk nii ibbukaay moom képp kon dana ñàkk da laa sonal wala say mbir doxul wala nga am alal joo xam ne danga koy waa alal ji day mujj day tasaaroo wala alal ji day yàqu wala nga bëgg ibbiku ci mbir ba mu jaaxal la am ci yëkkatu ko am ci lu fàttu am ci wërsëg am ci kawe amal jaaro bi sëñ Maam Cerno bu dee bayra da nga bëgg mu ànd ak bayra boo xam ne moom nit ñi dañuy di la wut si sa liggéey dox ak lu mën a doon boole ko xob bi ñoom ñaar ànd bu dee xob bi moom ci bayra la lay dox ak ci mbooloo ku bëgg waaw xob bi ku bëgg bayra place ku bëgg bayra ci liggéey ku bëgg nit ñi wuy si ko ku bëgg entreprise am dox hôtelam isinam palaasam rajoom teleem lu mën a doon rek amal xob bi bayra rek ci lay dox waaye dafa ànd ak muslaay bayra bu ànd ak muslaay la bayra bu lu mu bari du la lor cat du la lor rab du la lor liggéey du la lor benn musiba du la lor sëñ Maam Cerno moo nekk ni ñoom ñaar boo leen boolee da nga am ibbiku da nga am bayra te da nga mucc
ku ko weddi ñëwal mos du ma waxantu yëruma liy taxawaalu li mu yor maam Cerno yëruma liy taxawaalu sëñ maam Cerno li mu yor day li wér ma bëgg ko laabire noonu la demee te loolu am solo la. ñett la ba sëñ maam Cerno xam nga nit ñi bari lay jàmbat kàttan moo tax fan yi ma dugg ci àll bi kàttan néew kàttan li ko waral bari na rab dana ko waral takk xala dana ko waral lekk gi dana ko waral foowe sa awra dana ko waral ñaalo ko bari dana ko waral rab dana la xeetal ngay foowe sa awra da ngay mujj sa awra day dugg da ngay mujj da ngay néew kàttan awra bu jigee day gaaw daanu da ngay ne ba da ngay nuru ko tële bari na gone yu bari yu am 25 ans 30 ans tële nañ am na ay soxla loolu li ko waral mooy rab ci la bokk ñii dañoo lekk ni lekk la ñii sëy ñaaloo ko nii ñaala moo bari ñu dem na ba dañuy gaaw daanu solution boobu ma gis ko waaye ma gisaa ñi solu ëpp ci ñi ñëw kattan am gaaw daanu léegi-léegi ñenn ñi hémorroïde moo leen koy teg hémorroïde bu ne ci biir bi xóot-xóoti ndax day dem ba day kala deret ji si di du mën a doxati mën a xaaram boole ci garab googu am na ci ñoo xam ne seen hémorroïde dafa génn bu ndee na mën a ko day génn ñii dañuy tuur deret bu dee génn ñii léegi dañuy seere te képp kii seere doona wan ak lu bari jàppal na léegi da nga néew kattan dala ci yóbbu safar ndax seere gi bari gi ngay def mooy tax li war a dox ci awra bi si diggu dox biir bi day xool-xooli bu yàggee sa awra da ngay gis ne day dugg day néew doole bu yàggee da ngay gaaw daanu hémorroïde bi génn moom waxaale wu ma ko beneen maam ci la mooy naxum siti dem naa ba gis ne ci feebar yëpp ci moom la bàyyi ko naxum siti maam Cerno faste courant bi yi nga gis mu nekk ci koñ yi loolu mooy hémorroïde façon bu mag ba mooy ndoxum siti ndax mooy courant yëpp ndoxum siti feebar boo gis ci nit ci moom la tàmbalee damaa dem ba gis na ñaari yi ñooy feebaru nit ñi Sénégal yi fi ne dama koo xam léegi nag nit bu dee faj day man garab da ngay lay gën a mën ca garab mooy xob li xob la ci xob laa ko liggéeyee du ren képp ku la jox sunguf ren du rees moo tax machine yi ko dare sunguf ren du rees xanaa nga wal ko ba bii xob la xob day rees moo tax ma liggéey ko nii lii soo ko jëfandikoo bu amee hémorroïde bu génn bi ak bu dugg bi day dañ ba jeex takk ñaar takk nga ci jël ku dugg naw suba ku dugg naw ngoon bu dee koor gi nga jël boo ndogoo ak bala nga xëdd moo nekk nii hémorroïde bi day dañ takk da koy traitement ci fukki fan ak ñaar mu jeex danga bu ñaar takk yi bu jeexee bàyyil maa ko ci liggéeyal su nguf si ndoxum siddi boo ko amee ndax ndoxum siddi da léeg-léeg mu ŋàcc la léeg mu def la karaasu bopp léeg-léeg mu rocc sa yaram wi léeg-léeg mu lay tuuti loo léeg mu def yaram day tàng si biir léeg boo desee da ngay sonn am na ñoo mu desee góoñ dañuy sonn léeg mu dal jigéen ñi am na jigéen ñoo ndoxum siddi moo leen jàpp ba mënuñoo am doom fu nañ ñu fay dem am na jigéen ñoo xam ne buñ dee sëy dañu yëg bànneex am na jigéen mu dee sëy day metti am na jigéen ba léegi nii dañoo taxaw mënatuñoo am doom ndoxum siddi loolu mooy def lépp ndax képp koy faj maam ci wax ne képp koy faj wala doom jigéen wala ko góor ñëkkal ndoxum siddi soo ko ñëkkawul faj ma du baax moo xam machine wala sëriñ ak ku mën a doon man maa ko wax maa ko xam ko ci samay nit faj leen ci soo fi ni ko sunguf si day dañ da koy faj bëgg mën a ku wedd ku ñëw jëf ma jox la nga gisal sa bopp traitement bi fukk fan ak ñaar la du ko weesu waaw xaw fukk fan ak ñaar lu mu jàpp ijaabatu mooy yàlla boo jàpp boo daatee ijaabatu mooy fukk fan ak ñaar mooy 12 heures mooy 12 mi ñaata 24 heures waxtu yi du génn mooy fukk fan ak ñaar faj day ànd ak kalkin day ànd ak xam-xamu bi diw bu ànd ak moom du faj xam-xam boo dafa am solo bu dee maam Cerno mooy kattan kon day faj ndoxum siti te ñaar yooyu ñoo koy waral hémorroïde moo koy waral ndoxum siti hémorroïde mooy waral nit am ulcère hémorroïde bu yàggee da lay jural ulcère bu yàggee da lay jural cancer bu yàggee da lay jural estomac ndax day yéeg te ñu bari xamuñu loolu moo tax boo fajee nit hémorroïde boo ko fajalee nit ki fajal ko ndoxum siti dimbali nga ko feebar yi yëpp néew li nga leen doole ci moom loolu mooy problème bi léegi nag bu dee kàttan koo xam ne day awraam day gaaw a res awraam dafa gàtt léegi dégg na dafa gis ne day néew awraam gis na ne dëgërul gis na ne day gaaw a daanu gis na ne bu see day gaaw a daanu gis na ne day gaaw a yegg
yaa ngi dégg ak lu mu ci mënoon dem na ba yëg ne sax awraam doxatul tamu dab ko laa de maam Thierno su jëfandikoo sunguf si su ko jëfandikoo ñett takk ba ñaari takk maam Thierno na noppal boppam sunguf mën nga koo mbëq weexul ta garab ta xob la te day rees pare nga ana naka ngay xam ne mi ngi lay faj ñett yi la lay def dalay turloo ndax mu bari wala mu lay dem loo wanak wala mu lay nelaw noonu nelaw yi neex nga yëg ne kon lii mi ngi lay faj moom soo ko da nga ko ciy gis te day dañ te day raxas biir ba mu set wicc sunguf si day raxas biir ba mu set wicc boo ko moosee da nga xam ne lii liggéeyu du ko sunguf